waxe sëriñ bi ci xasida yi. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaarallahu nee nañu bu masaa wax sama téere ba nuuru daare ni la ci jublu, bu ne téere ba muy fulkul mashxuun wala muqaddamatul xidma ci yenn nettali yi. naka xasida ak muqaddamatul amdaax sëriñ bi naru ko woon a génnee, waaye dafa am lum doon bindaloo sëriñ Musaa Xalima wanaale ko daldi ne ko moom nag daa warut a génn, waaye téye ko xool ko féeg ngoon. ba ngoon jotee ba mu ko andee sëriñ bi laaj ko lu mu ci jot a mokkal, mu ne ko fukki bunt ak ñett, mu ne ko kon faat na, mu ne ko kon de faat na. sëriñ bi nee na sëriñ bi mas nañuy jàng barzan ji sëriñ bi génn ne jës bu mawaahibu muqaddamaat limaahin basirin doy nañ sëkk. am na ku mas di